ñaareel bi nga jàng ginnaaw Faatiha Ixlaas surtout Ixlaas benn yoon boo sëlmalee nga jël sa kurus def astaghfirullah 100 salaatu ala nabi bu la neex 100 léegi nag nga jël kaamil bi nga teg ko nii sa loxo càmmoñ nii nga jël sa loxo ndeyjoor teg ci kawam téye ko nii nga jàng aaya bi mi ngi sootu baqara innal baqara tashabaha alayna wa inna insha allah la muhtaduna juróom-ñaari yoon nga ubbi nag page da nga ko ubbi sa côté ndeyjoor noonu leen ubbi Alxuraan defe na côté ndeyjoor lay ubbee ko léegi page bi féete droite nag ngay xool lettres yi siin boo gis notel xaalonk boo gis notel soo paree nga additionné siin yi additionné xaalonk bi bu fekkee bii moo ëpp fa xayrun bu fekkee bii moo ëpp fa charrun yomb na waaw page bi yëpp lu cay lettre nga koy wàññi lettre yi ci page bi yëpp ngay wàññi yow ñaari rek ñoo ci intéressé ci page bi